rabbul wara laysa loo tamaasulum wala ibtixaarun ballu man maasalum hamdi li baain jallan taadudin wa an tawaludin wa aslin wa dadi malikuna lam yanu xatsun aw kara xitun lahu wa laysa yanu kara ahmadu man jawlun wa mawtun wa samam lam tanu wa xar kafani yalumam nafani lasi aman wa bakamu lamin yaluhu wa ni manakamu ijadu kulli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñu ñuy dégg wala ngeen ñuy seetaan, su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jataay bii, jàkkaarloo ak njabootuk Sëriñ Mbakke Madina gi, waaye jàkkaarloo ak njaboot gu jigéen gi, ki leen fi teewal di soxna Xadi Mbakke moom Sëriñ Cheikh Bombali feggoo ak mboolem jëwriñu jigéen yépp, jàkkaarloo ak njiiti daayira yi, seen xel dana war a dem ci bisub sunu jàmbaar ja murit saadix ba sëtub Sëriñ Tuubaa ba nga xamee ni saa yu musaana xëy balaa def dara déeyaale ak boromam ci alquranu karim ba faf muy borom alquran di Sëriñ Mbakke Madina. bis boobu nag muy ndigal lu bàyyi koo ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa Mbakke xalifa général kulu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, jaar ci Sëriñ Ahmadou Muxtaar Mbakke xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha al Karim gépp, jaar nag ci Serigne Cheikh Mbakke xalifa Serigne Mbakke Madina ak mboolem njabootuk Serigne Mbakke Madina bépp. waa fédération Islaahu Daarayni di kuréel gi nga xamee ni moo lëkkale mboolem njabootuk Serigne Mbakke Madina gépp, di ko yëgal mbokk yi, xarit yi, soppe yi, wóllëre yi, am di jàmm yi, bàyyiwuñu kenn, waaye di ci soññi mboolem njaboot gi moo xam ñi nekk ci biir réew mi la wala bitim réew. mu war a doon gaawu ñeenti fan ci weeru mai 2024 fii ci Touba kër Serigne Mbakke Madina jàkkaarloo ak jumaa ji. waaye xam ngeen ni bu ñu nee suba laatem danañ ci amal ziar bu am solo bu 15 heures jotee ca kër Serigne Cheikh Mbakke moom Serigne Mbakke Madina gata 30 ba, ñu ciy soññ ñëpp tey ñaan képp kuy ñëwatem nga bàyyi xel baxa bi muy déguisement bi. ngir yëgle bis boobu nag moo tax tey ñu teew fii ci kër Serigne Mbakke Madina gi fas yéenee yëkkati ay kaddu jëmale ko ci woote ci bis bi. danañ jëkk a jébbal kaddu gi Serigne Bassirou Seck mi nga xamee ni mooy woote ci turu Serigne Cheikh Mbakke xalifa Serigne Mbakke Madina. bu ñu àggalee Serigne Mor Talla Lo mu yëkkati kàddoom ci turu département bi. bu ñu àggalee Serigne Bassirou Mbakke Gaynde mu yëkkati kàddoom ci turu sët yi, ndax xam ngeen ni sët yi ak turandoo yi ci njiitul Serigne Mbakke Madina ñoom ñëpp am nañ ci taxawaay bu ràññeeku lool. bu ñu àggalee Serigne Cheikh Lo yëkkati kàddoom ci turu fédération nationale ak section bu Touba. bu ñu àggalee Serigne Assane Ka yëkkati kàddoom ci turu Halpulaar yi, Serigne Moustapha Gaye ci turu taalibe yi nekk bitim réew, Serigne Moustapha Ndoye ci wàllu organisation bi. bu ñu àggalee nag Serigne Fallou Ndiaye yëkkati kàddoom ci turu commission bi nga xamee ni ñooy wàllu culture bi teñ ci def taxawaay bu am solo lu jiitu bis bi ak ci biir bis bi. kon ñun ñëpp ñu maas. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi yëkkati sunu kaddu ci turu Serigne Cheikh Mbakke Madina muy woo mboolem jullit ak fu mu mën a nekk, ak mboolem taalib Serigne Touba ak fu mu mën a nekk, rawatina mboolem buntu kër Cheikh Mouhamadul Moustapha yëpp ak Cheikh Cheikhul Khadim yëpp. mi ngi leen di woo di leen fàttali ci bisub ñaan ak fàttali ko bi ñuy defal waajuram ba di Serigne Mbakke Madina dëppoog ñaar fukki fan ak juróom ci weeru kori, dëppoog ñeenti fan ci weeru tubaab. mi ngi leen di woote di leen fàttali ca lañ ko daan fàttali ko muy alquranul karim, mu ci soññ mboolem fu taalibe bi mën a ne mu jàng alquran yéene ci ak jaamu yàlla te yéene ko sëriñ bi. di ko fàttali mboolem daare kaamil yi, di ko fàttali itam sëriñ Abdourahman daare sëriñ Abdourahman Mbakke ma ca Daaru Muxti, di ñaan yàlla mu yokki leeram ak taxawaay ba nga xam ne daana ko ci am ñu ngi koy fàttali njaboot gi. loolu mooy kàddu yi nga xam ne mi ngi ko doon woote ci màggal gi, bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñenn. mu dolli ci ay kàddoom ne mi ngi yëkkati ak cant ci turu mboolem kër gi jëme ko ci njabootu Alaaji Baara Mbuub ci liggéey bi nga xam ne defal nañ ko Serigne Mbakke Madina ca Madina mooy yeesal ga ñu yeesal jumaa yi Madina ji ci Serigne Mbakke Mbuub jiitu ko ak njabootu Alaaji Baara Mbuub muy góor ak jigéen. ñu liggéeyal ko Serigne Mbakke Madina ak njabootu Serigne Mbakke Madina ak taalibi ak jullit yëpp. nee na liggéey boobu ñu liggéey mi ngi ñaan ñu daje ci ak ngërëmul Serigne bi. mi ngi leen di sant bu baax
di leen gërëm di ñaan yàlla mu aar leen te yokk leen. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. bokki fédération Islaahu Daarayni kër Serigne Mbacké Madina ñu ngi leen di woo ci guddi gi ñuy defal Serigne Mbacké Madina góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn di fi nekk di lim daanaka jaru ko kenn ku ne xam na li la ci war bu keroogee na ngeen maase ñëw xam ne amuñu lenn lu dul kër Serigne Mbacké Madina kon nag buñ dee màggalal Serigne Mbacké Madina ñëpp ñoo war a ànd ñëw màggal ba màggal gi jeex ñu door a delluwaat ci yitte ñu ngi woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn ci waa département Mbacké ñi nga xamante ne ñoo maay seen ci jëwriñ bàyyiwuma kenn maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Mbacké yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di nuyu mbooleem ku teew ci jataay bi di ci jiital sama bokk yu tedd yi ci sama ginnaaw ak mbooleem taaliba yi fi nekk yëpp rek di xamle ne mbooleem set sëñ Mbacké Madina yi ñooy am mbégte di leen yëgal bis boobu nga xam ne baaxoo nañ koo def di conférence bi nga xam ne moom la ñuy def chaque année ren mu war a dëppoo ak la 3 incha allahu taala ki nga xam ne itam moo koy waxtaane mooy Sëriñ Fallou Bousso Assane moom moo koy waxtaane thème bi nag itam di thème bu am solo boo xam ne jamono laaj na ko muy lan mooy njariñ maandu diggante état ak askan wi ak lan mooy lori ñàkk a maandu ci seen diggante kon muy thème bu am solo kon mboolem set Sëriñ Mbacké Madina ñu ngi ciy woo mboolem bunti kër Sëriñ Touba yëpp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn ci njiitul président daayira bi nga xam ne mooy Baye Serigne Mbacké ñu ne woon nañ ñëw yëkkati suñu kàddu doyal ko ba ñëpp xam ne lii mooy yéenay sëti Sëriñ Mbacké Madina yi ci bis bi nga xam ne nii ñu ngi koy dëkkmal wasalaamaaleykum. suñuy kàddu ci turu fédération nationale daayira Serigne Mbacké Madina ci réew mi bitim réew ci njiital Serigne Cheikh Gaynde Mbacké ak soxna Ma Ami Mbacké Xaayira ak Serigne Ndiaga Sey ñu di yëkkati nag kàddu section Touba muy section bi nga xam ne mooy organiser magal gi ci njiital soxna Ma Ami Mbacké mi nga xam ne mooy sunu jëwrin noonu nay ndawam yor kàddoom di ko jottulil woote bi mu jëm ci fédération nationale daayira Serigne Mbacké Madina ci réew mi ak bitim réew yëpp ñu jiital ci daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi tàmbalee ci département Mbacké bi Serigne Mor Lo jiite ko ak soxna Buri Ndiaye ñoo ngi leen di ñu soññ mbooloo yi Dakar Serigne Aliou Ndiaye soxna Nogoy Tine Louga Serigne Papa Codé Lo Serigne Omar Sey Serigne Mbacké Mbodj soxna Balegay Kees Alaaji Malick Wadd ñu gën koo xam ci Alaaji Maburi ak soxna Fatou Ba Ziguinchor Serigne Issa Kassé Kaolack Serigne Mbaye Thioune ak Serigne Abdou Dieye Koungheul Serigne Mbacké Ndaw ak Serigne Alaaji Fall Tamba Serigne Cheikh Ñang campement Ngeexoox Serigne Cheikh Gaynde Sarr Tiwaawan Serigne Ngouda Fam ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dafa fekk ne bu ñu tuddee ñooñu ñooy jiite maanaam gox yooyu dañuy yóbbaale daayira yi ci biir département yi yëpp di dellu di wooye suñu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal biir Touba gi muy daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba yëpp rawatina daayira yi nga xam ne ñoom lañu bokkal Daaru Xudoos muy diwaanul Muridina nga xam ne Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma moo ko jiite muy daayira yi nga xam ne muy kuréel gi nga xam ne moo lëkkale mboolem buntu kër Cheikh Moustapha yi nga xam ne bu ñu nee Serigne Ousmane Mbacké rek buntu kër Cheikh Moustapha yëpp tàbbi nañ ci biir ñoo ngi woo ñëpp di xamal ne bis bii ñoom ñoo ko bokk li nu ci am rek lanu ci am kon ñoo ngi ciy séentu ñëpp di ñaan ci barkeb sunu Serigne Mbacké Madina képp koo xam ne teew nga fi sunu borom defal la tawféex yoo xam ne dana dëppoog la gën ci yow àdduna ak àllaxira aouzu billahi mina sheytani rajim bismillahi rahmani rahim onon wandiraɓe fulɓe on calminama mbomon fof inde mum e yettode mum si on jii ngal pottital hannde noon ngal saabi tan ko siwtanirde on maggal ngal baɗantegal Serigne Mbacké Madina ceerno men ɗo e Touba ɗum noon onon fof oɗon gandi nin ɗum yaratno enen wood ko casatenoɗen maggal fof ɗum woni ko feeti ko e dakkere ko feeti e cakkudi
ɗum noon tiɗnoɗen woto en kettu hen keeci maggal ngal noon en ciwtonirat tan ngal waɗata koye balɗe 25 e lewru humtorandu ɗum noon mbaƴanen ngal jagguiranen ceerno men hotto hoɓɓe ɓe ñaagono wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi yëkkati sama kaddu mu jëm ci mbooleem fu taalibe mën a nekk mbooleem fu taalibe mën a nekk ci juróomi continent yi yi bisub jàmbaari lislaam ja murid saadix bu mag ba Serigne Mbacké Madina mu dëppook samedi le 4 mai 2024 di ñaar fukki fan ak juróom ci weeru kore wi di Chaabaan fii ci Touba ak fu waay mën a nekk ci adduna bi nga def ko fa nga ne te sellal ko te dëppali ko sunnatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon ñi ngi woo ñëpp ci turu Serigne Cheikh Madina ak mbooleem njabootu Serigne Mbacké Madina di ci woo waa Espagne ci njiitu Serigne Mbacké Bey di ci woo waa Italie ci njiitu Serigne Moustapha Bey di ci woo waa Portugal ci njiitu Serigne Mbacké Sarr ak Malick Guèye ak Baye Xéewal di ci woo waa Mali ci njiitu Serigne Modou Ndiaye ak Alaaji Mbuub di ci woo waa Amérique ci njiitu Serigne Mbacké Diop ak Baara Diop di ci woo waa Brésil ak Argentine ci njiitul Sang Xuma ak Xaadim Lo jëwriñ yi ñu tudd nag ñooy ñi nga xam ne waxtu wu ne ñi ngi ànd ak fédération Islaahu Daarayni ci mboolem liggéey yi ci xew ci kër gi ñi ngi ci tàllal loxo ñëpp di woo ñëpp ci mboolem liggéey yi nga xam ne fédération bi mi ngi koy taxawal ci ndigalul sëriñ bi ndax loolu moo doonoon bëgg-bëggu Serigne Mbacké Madina ndax la mu waxoon ni na ngeen fexe ba mbooloo mépp nekk benn kon lay benn la mbooloo bi mooy ngeen ñëw bokk ci fédération bi mboolem liggéey loo xam jógati na ci sëriñ bi wala ak bés bi nga xamante ni moom lañ daan fàttali rek di ko fàttali commission bi nga xamante ni mooy commission organisation ci diggante région yi ak département yi rawatina nag département Mbacké bii ak biir Touba dañoo wax ni àllarba la première la ñuy tàmbali liggéey bi ngir lépp loo xamante ni war nañ koo def ci kër gi ñu def ko àllarba jooju la ñuy tàmbali ba la 5 kenn du jóge ci kër gi ku ñëw campagne bala ngaa delluwaat liggéey bi dafa àgg ñu di wax ni bis yooyu yi nga xam ne moom la ñuy waajal day ñetti programme ci bis bi ndax ku ne xam na ni siyaar bi mooy la 4 siyaar boobu nuy def nag dañoo wax ni képp koo xamante ni yaa ngi ñëw ci siyaar bi boo génnee ci ajjuma boo jullee ba noppi nga ñëw kër sëriñ ba ngir ñu waajal siyaar bi balaa timis la sëriñ bi ñaan ñu dellu si ci kër gi suñ dellu see ci kër gi ci timis gi ci guddi gi ñu jàppale sët yi ci bés yi nga xam ne moom bés bi nga xam ni moom la ñuy defal seen maam muy sëriñ Mbacké Madina di conférence bi suñ taxawoo bis bi nag ba nga xam ni dana teel a noppi balaa minuit mu mën a noppi ñu mën a dallu ji ba suba di lakkaat di gaaw bi lakkaat boobu di gaaw bi ñoo ngi leen di wax ni leen am na ziar yoo xam ne dañ ko def ci njabootu sëriñ Mbacké Madina en njàngum alxuraan dana fi am njàngum durusu xasida dana fi am te nag guddi lay doon ak bëccëg noo ngi leen koy fàttali siyaar boobu ma dellu si soxna si dafa wax ni képp ko aju ci fédération bi day ñëw na nga sol baxa kon noo ngi leen wax ni leen siyaar bi képp koo xam ne yaa ngi ñëw na nga sol baxa li nga xam ne nag mooy siyaar yi ci biir kër sëriñ si képp koo xam ne ab organisateur na nga ci taxaw na mu bare ci buntu kër yëpp beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne ñi ngi indi ay xéewal ci kër sëriñ yi nañ ñu dimbali laajte bool yi dafa métti loolu nañ bind ay seeni numéro téléphone ci biir ci bool yi te képp kuñ ko joxit nga dimbali nu delloosi ko beneen bi ci topp yi mooy ñoo ngi woo organisateurs yi nga xam ne ñoom lañ bokkal cours sëñ Mën Moustapha buntu kër Cheikh Moustapha yépp noo ngi leen di woo bàyyiwuñ kenn leneen liñ ciy jeexale mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci régions yi ak département yi képp koo xam ne amoo ab dal na nga ñëw leeral nu amoo dal ñu dalal su fekkee am nga ab dal it nga ñëw leeral nu dal ba dara. bokki réew mi ñi ngi leen di nuyu te di leen woo ci bisub jàmbaar ci ñenn ñi gën ci réew mi muy Serigne Mbacké Madina ñi ngi jël kàddu nag ci turu commission culturelle di soññ mboolem fub jullit nekk ngir mu bàyyi xel jëmm ju sell ju baax jooju di Serigne Mbacké Madina ci kaw junj ba suñu borom subhaanahu wa taala doon wax ne ñi nga xam ne gëm nañu yàlla dinañ wax yàlla ne ko na nga ñu jéggal ak suñ mbokk ya ñu jiitu junj boobee nag lañu tàllale lexu jullit bu nekk ngir kat jullit la gën a seer ci moom ci ay kàddu mooy alquranul karim te Serigne Mbacké Madina ba mu koy def yàlla taxan mu di ko def waaye képp ku dëkk ci réew mi dala daan yéene ca loola kon yéene ju sell ja mu ëmbaleen waa réew mi mépp yéene jooja lañ bëgg waa réew mi delloo ko
jàngal ko alquranul karim ñaanal ko waaye itam xasiday maamam yi mu fonkoon lool di xasiday Serigne Touba yi lu ci waay mën a def mu def ko addiyay Serigne Mbacké Madina naka noonu mboolem istixfaar muy jéggulul yàlla salaatu ala nabi lu waay man rek ci turu yàlla mu def ko ngir defal ko addiya Serigne Mbacké Madina commission culturelle nag mi ngi woo ñëpp waaye itam dina ci taxawal ay plateau yoo xam ne laata ñuy àgg ci màggal gi lay doon ci ay barab yu fasantikoo yoo xam ne bokkuñu loole itam dinañ ci ànd ak mboolem presse bi nga xam ne ñoom ñi ngi ci réew mi ngir ñu mën koo jàllaleel ndax kat jàngale Serigne Mbacké Madina wonewaat ko dafa jaadu ndax ku mel ni moom yombutan ci jamonoom ba tey ji itam yombut naka noonu kër gi itam njàngam xasida mi ak alquran ji day xëy nekk fi ba asamaan di set ñu ci woo ñëpp njàngam alquran mi commission culturelle jiite ko ak xasida bi ci durus yi waaye njàngum yëkkati mi nag Serigne Fallou Ndiaye bu xombal jiite ko noonu it lañ koy defee ba asamaan set ñu yewee ko sëñ bi ñaan. jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye ñuy rafetlu bu baax nag teewaayu Baye Serigne moom Serigne Abdourahmane Mbacké ak Baye Cheikh Sey moom Serigne Cheikh Gaynde ak Serigne Cheikh Bombali moom Serigne Cheikh Gaynde ak mboolem njaboot gépp kon mbokk yi bis baa ngi noonu woote waa ngi noonu màggaluk Serigne Mbacké Madina di bisub alquran mu war a doon ak gaawu ñeenti fan ci weeru mai 2024 ñaar fukki fan ak juróom ci aw kori fii ci Touba kër Serigne Mbacké Madina jàkkaarloo ak jumaa ji waaye xam ngeen ni bu ñu nee suba la ci la ziar bu mag bi ci kaw loolu soxna Khady Mbacké moom Serigne Mbacké Madina mii nga xam ne moo fi teewal soxna Maam Amy Mbacké Qahira ak mboolem soxna yépp nee na soxna Maam Amy Mbacké Qahira ma ngi soññee bu baax déguisement bi muy baxe yi te ñëpp nañ teel a ñëw 3 heures ñu mën fa amal siyaar bi mën a teel a jubluwaat ci liggéey bi mboolem ñi nga xameen si ñooy turandooy Serigne Mbacké Madina itam ci njiitul Serigne Mbacké Madina moom Serigne Dame Abdourahmane Mbacké nee na ñoo ngi koy fàttali mboolem turandooy Serigne Mbacké Madina yépp bàyyiwuñu kenn taxawaay yu am solo yi nga xamee ni moom lañ ci baaxoo amal ñoo ngi leen koy fàttali Serigne Mbacké Madina moom Serigne Dame Abdourahmane Mbacké nee na kaamil yi nga xamee ni moom la turandoo yi daan jàng ma ngi leen koy fàttali bépp turandoo boo xamee ni ci nag bëgg nga am lenn lu la gën a leer ci bis bi mën nga jokkoo ak Serigne Mbacké Madina Dieng ci 77 513 63 69 wala Serigne Mbacké Madina Lo ci 77 591 74 17 bis bi bu ñu nee suba ci la ñuy amal ziar bi ci guddi gi ci la sët yi di amal conférence fii ci kër gi bu ñu xëyee nag yemoo ak ñeenti fan ci weeru mai 2024 jàng alquran ak xasida ak bernde ak ziar guddi gi nag jàngkati xasida yi aju ci kër gi si njiitul Serigne Fallou Ndiaye bu xombal mu fanaan ba bët set ñoo ngi sant ñëpp tey séentu ñëpp di ñaan ku ci teew yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Mbacké Madina wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu